l'islam nanguul gan nanguul lu bes ba l'islam soso ba legi ko jang tarikhul islam bepp khalat bu ci juddu muy bu bes war nga ko xamni yow mi nga xamni da nga bëgg saxal bëgg yéte bëgg waré bëgg xam li ci soso ak li ci soso wul won ndax ñaka xam li soso ak li soso won indil nañu bari defene tasawuf bokul ci l'islam man gis na jankat bo xamne dem na bané tasawuf dañ ko duggal ci l'islam te bokku ci koko gëna réré tarikhul l'islam ndax xamul ne tasawuf ni mu bokki ci l'islam moy nahwu ni mu bokki ci arabiyya xam ngeen ni ñoom imrul qais ak zuhair ak nabih yi nga xamne ñoo doon way way rafet yoy nga xamne seenu arabiyya dafa yem nit yi bañu toxale ci ñoom seeni wax ndax diko yem ñoñu jangu ñu won nahwu bo leen laaje luy maf'ul wala luy fa'il wala li sifatul mushabba wala luy zarf wala luy nasab wala luy atf wala luy haz yoy yeb xamuñ ci dara ndax dañ ko jiddu wayon xamé ko ci bir langue bi ñu mokal ninu déggé wala nga xamné aaji wowunu ñi duñu xamal ninu ki moy sujet ki moy verbe ki nola ki lenen la ki lenen la adverbe yep ñu xam ñu aaji wowunu xam ko ndax dañu meen langue bi jiddo ko nonu la sahaba yi dundé won l'islam mi nak ba xamé ko kenen ku bëgg jang l'islam war nañu sak terminologie manam baat yo xamni mom lañuy tuddé liñ la bëgg xamal ndax luñ la bëgg xamal war nañ ko sakal tur ban la nangam ji moy nangam foko ci sati xam ko ndax sahaba yi buñ leen indi lon ci fiqh bi ñu jang amna ci baat yo xamni buñ leen indi lon buñ ko xam te ñom ñoonu gëna xam jaamu yalla goga ak atté yoyu waye tur yi ñu sosaat nun def ko istilah def ko convention suñu digënté ngir diko jangé mom lañu xamul tasawuf non la démé lepp lo ci xamni li bokk na ci tasawuf ci yaronnabi sallallahu alayhi wasallam lañ ko jël ndax tasawuf ay ponkam juroom benn tasawuf juroom benn ponk rek la bi jitu man moy lan sumtu nopi yaronnabi sallallahu alayhi wasallam daf dan santane nopi ndax neena doom adama dana wax baat bo xamne du ci djublu lu dul relo ñi mi waxal te yamal xiram dana ci xaram bay ci xuri safara juroom ñaar fukki nawet soga daanu ci safara soga daanu ci xotaay fu mu jëm te lolu wax rek ko te xam ngeen ne rambaaj ci wax lañ koy defé wax lu la worul ak sen ak njin ci lo xamne li du deug ak yoy yep ak fatte yalla ngir werante ak ngir ciow lo lepp waxa koy indi lolou motax nopi bok na ci li ar xol ba nga xamne ayib yu bari du ci dugg amna wali yo xam wo xamne bi mu tambale digal talibem def na ko dil wax touti tas waxtu sa njapp to jey nga jappat daf ko bëggona xamal yoonu yalla mu tambale ko fofu kon nopi dañu ne bu wax rafaton ba di wurusi gam nopi ba rafaton ba di xalisit nopi di wurus nga xamne kon da nga noppal malaika yi nga xamne lo wax ñu bind ko te yowmal qiyam lepp lo waxon da nga ca jaar bala yowmal qiyam itam bammel bo ci duggé lepp lo defon ak lo waxon da nga ko bind te da nga ko waxat te kon dana doon choono nit ci wax nit ko xamne dafa bari wax kon nopi ngeenel la lo xamne bero koy maye sunku moy nopi gannaaw nopi moy xiss bu digg do moy ñaka bayyi regay ndax regay day indi lendamaay xol day toxal leeri xol day wañi leeri xol mom regay yaronte bi sallallahu alayhi wasallam neena doom adama musule fessel ndap lu yes biram ndax nit ci bu regge rek nelaw wala fo moy dal di nek ci bopam ta bu dekke regay deratam day dal di tal ta bu dara tam tele nelaw daf koy yomb te itam leeri xolam day daldi woyof day daldi doye de motax ñu sop lek bu yam ak soyel ko day leral xol day dimbali nit te itam xif xam ngeen faral na koy misal nan ci misal dañuy wax ne suñu borom bu mu binde bakkan ngir xam le nek bakkan mom xif rek la gëna ragal bu mu binde bakkan daf ko ne yow yaay kan may kan man may kan bakkan ne ko yow yaay yow man may man suñu borom duggal ko ci safara ba muy djurom ñaari fan dal ko duggal ci safara bu muy djurom ñaari wer ñaari ay bes djurom ñaari wer bi ci djurom ñaari at yeb bakkan di tontu lam tontu won rek bim ko xifale djurom ñaari waxtu rek bim ko laaje mu dal di wacc dal ni man may sa jam bu xebu bu soufé bi yow yaay borom bu sel bu tedd bi mu dal ni ko yow kon sa notukaay moy xif kon xam ngeen ne al ju'u tawil bu dig doomu bok na ci yi gëna rafet te bok na ci kenu tasawuf te ci yaronte bi sallallahu alayhi wasallam lañ ko jëlé ndax daana fab doj tek ko ci biram yew ci kala gi bu mu deugar ngir xif ba nga xamne du meuna taxaw ndax xif tay itam gannaaw mom daana tok ñetti fan kadir du tak ci kërëm nga xamne tandarma ak yeneen yu way rek lay lek te bu daan lek itam du wessu ñetti tip te ñetti baram ñi lay lekke
xam nañ ne kon lekk gu néew bokk na ci li nga xam ne ahlu tasawuf fonk nañ ko, te loolu kon ci yonent bi la daldi jóge. Assaharu mooy fok, bokk na ci fonki tasawuf, mooy guddi gi ngay julli wala ngay jàng alquran wala ngay xalam ngay xalaat yàlla wala ngay xalaat sutura yu bàmmeel wala ngay xalaat mbirum xam-xam wala mbirum jaamu yàlla wala mas ay masala ni ki imam malik gaawoon def. Yooyu yépp bokk na ci yi nga xam ne sa kii wu tasawuf la. Kon fonk yooyu nga xam ne bi ci mujj mooy ragal yàlla bi ci biir ak ci bitti, bu nu nee yooyu bidaa la, te lu ci nekk ñu jëlee ko ci hadis yu wér saaba yonent bi daan ko jëfandikoo, saaba yi daan ko jëfandikoo, ku ne bidaa nga bidaa la xamu loolu bidaa. Kon tasawuf xaajul di jóge ci bitti réew ñëw ci lislaam. Déedéet Alhasanul Basri bi nga xam ne ci moom bokk na ci yoon yi nga xam ne ci la tasawuf jaar, dañu ne dafa gisoon juróom benn fukk ci ñu xare woon Badr, te ci ñooñu la royee tasawuf. Moom ci moom la tasawuf jóge ba jaar ci Sayyidina Junayd mi nga xam ne ñooy moom lañu tuddee Sayyidu Taifati Tasawufiya Asufiya. Moom Sayyidina Junayd moom moo doon taalibe Alxaarisul Muxaasibi, kooku nga xam ne ba tey taalibe Alxasanul Basri la woon. Moom Sayyidina Junayd moomu xam ne dañu ne mooy sangub ahlu tasawuf, tasawuf bokkoon na ci borom xam-xam yi nga xam ne ñoo gën a am solo ba ñi nga xam ne ñoo bokk ci xarfi yoon yooyu mu doon wax, nga xam ne dañoo bari weddi lépp loo xam ne mu ne ñu ne yonent bi daawu ko def sax. Naw nañu Sayyidina Junayd moom ba mosuñu koo critiqué mukk, mel na ki Ibnu Taymiya mosula critiqué Sayyidina Junayd mukk, mosula critiqué si Abdul Qadir Jilani mukk, mosula critiqué itam koo xam ne kii demee na Alxaarisul Muxaasibi. Ñi nga xam ne daal ñoom la gënoon a dal ci seen kaw mooy Muhyiddin Ibnu Arabi ak Ashibli ak ku mel ne Ibnu Sab'in, ñooñu la daan faral dal ci seen kaw di wax ne dañoo dugal ci lislaam lu ci bokkul, te loola itam du woon loo xam ne lii dafay bitti réew ñu di bokk, loola seen tëjjiri ba bopp rek la, mooy di li ñuy wax expérience. Kon tasawuf mooy ruuxu lislaam, mooy yuqug lislaam. Tasawuf ku ko amul amuloo dara ci lislaam. Imam Malik ci bopp mi nga xam ne cim ngiram la nu nekk, nun waa Sénégal ak li ko dale fii ba Madina waa Madina cim ngiram la ñu nekk, ñi gën a bari ci jullit ñi cim ngiram la nu nekk. Li mu wax ci tasawuf nee na wa man tafaqqaha walam yatasawwaf faqad tafassaqa wa man tasawwafa walam yatafaqqah faqad tazandaqa wa man jamaa baynahuma faqad tahaqqaqa. Képp koo xam ne xam nga fiq topp ko te soobu woo yoonu tasawuf faasiq nga, maanaam saay saay nga. Koo xam ne topp nga tasawuf te xamuloo fiq, maanaam lu xaraam ak lu xalaal, kooku la zindiq la. Ku boole fiq ak tasawuf nag kooku mooy ki nga xam ne àgg na. Mooy li si Ahmadou Bambay wax ne waman jama baynahuma faqad tahaqqaqa, wax na ko ci masaliku jinaan way ko ne akhraja dal xukmu imaamu maliku rahimahu radiya anhu maliku. Naka imaamu Ahmad ibnu Hanbal nga moom itam nga xam ne moo mujj ci boroom ñeenti ngir yooyu ku fonkoon tasawuf la, ndax dafa daan ziyaare ji Cheybanu Raay di ànd ak limaamu Shafii di ziyaare maaruful karxii, nga xam ne daf daan góof ci karam maaruful karxii ba doomam di nga xam ne mooy Abdoulaye daf ko daan wax sa xam-xam bu bari bii maaruful karxii mi nga xam ne jàngul dara ngay góof ci karamam, mu ne ko la noppil bul waxati loolu. Lu ñuy doyee xam-xam ngir bëgg mel ne maaruf li maaruf am la borom xam-xam yi bëgg. Limaamu Shafii bi ñu ko nee moo ndax lu tax ngay boof si kanam maaruful karxii, ndax maaruful karxii ku gàtt xam-xam la, mu ne la wax nga lu rëy rëy rëy. Maaruful karxii suñu borom daf koo won li nga xam ne moom la nuy làmbatu nun, li ko nuy làmbatu moom la ko suñu borom won. Kon nga gis ne muy Imam Malik, muy Imaamu Shafii, muy Imaamu Ahmad ibn Hanbal, ñoom ñëpp ci leen ñeenteel muy Abu Hanifa. Abu Hanifa yoon yi nga xam ne ci la tasawuf jaar ba agsi ci ulamaaw yi ci la ci moom bokk na ci ñi nga xam ne ci lañ jóge ci la, ndax moom ci boppam mooy jëlee ci ku jëlee ci Alhasan al-Basri moom limaam Abu Hanifa. Kon borom ñeenti ngir yi nga xam ne ñooy kilifa yi ñi nekk ci ahlu sunnati ñëpp amuñu sikki sàkka ci na tasawuf mooy ruuxu lislaam. Kon képp koo xam ne am na loo ciy wax ñàkk xam dong lay mën a doon, waaye du leneen. Limaam Ahmad ibn Hanbal moomu bi nga xamee ne yonent yàlla alimaamu Shafii génn na gis yonent bi salaa alai sallama ci hadisul mihnati. Xam ngeen ne Abbas yone yi bi ñu toppee Mu'tazila yi mooy ñi nga xam dañuy sukkandikoo xel ak di sukkandikoo philosophie, bëgg koo ne dañuy ndax diine dafa am ay xuraafa ak yeneen yu ci nit ñi dugal, te philosophie la nu mën a jëfandikoo ngir dindi caaxaan yooyu yépp. Ñooñu bi nga xamee dem nañ ba not ba bëgg ne alquran bindeef la mu yàlla bind, te ulamaa yi taxaw ci seen kanam ne leen loolu duñ ko xalaat,
bi nga xamé ni loolo ngi bëgg am l'imam Musa fi mom dafa gënt gis yaronte bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ko neel ahmad ibn hanbal dañu ko nattu waye bu mu ñëw dana ko yëkëtil drapeau bo xamné du daanu ba yowal qiyam imam ahmad moy ki ñu gëna sonal ci wax né alquran lu ñu bind la alquran bindeef la l'imam ahmad ibn hanbal dafa né jëlé wuñ ci yaronte bi wala ci sahaba yi wala kenn ko xamné nga wax né alquran bindeef la alquran waxi yalla door yi ko daan door nañ ko ñeen fukki yar yo xamné biñ ko koy door dañu yew tanki wekk ko bop bi digënté bop bi ak suuf mat xassat nga xamné door kat yi doon kenn du ñaar dañuy toftalo ko dik door jall sa morom ñew door ñu door ko ba mu xam ñu tek bojjuka yoy ñi bojj ci koom di ci deug ba jarat ji fess del ak mbum mi ci bi nga xamé né lool lepp dañ ko doon def ngir bëgg mu né alcorane luñu bind la mu bañ l'imam ahmad mom nga xamné dafa daan top yonnati bi sallallahu alayhi wasallam ba nga xamné lu yonnati bi daan def rek nonu la koy jëfé du ci yok dara du ci wañi dara ba nga xamné képp ko xamné ki ci ulama wi waxon nga né alcorane luñu bind la dootu wax ak yow dafa lay gaday door yi ngi ko door ak metal gi ngi ko metal tan ak niñ ko tejj yépp ak jëng yi daan def ci yañi diko jëng yep taxul mu maso nangou ben bis ne alcorane luñu bind la ko nga xamne xeron na ci top sunna su yarante bi ba dara desul mom ci bopam mo gëna gëm tasawuf nit ñi kon kep ko xamne lire nga li tubab yi bind naan tasawuf dañ ko jëlé ci chrétien yi wala dañ ko jëlé ci juif yi ku yomb reeral nga sa xam xam mo xol bo topon tarikhul islam da nga xamne ni nahwu manam grammaire nim ko jàngé ci arab ngir mëna dégg arab nonu lañu jàngé rek tassawuf ngir bëgg mel jaar ci yoon wi sahaba yi jaaroon ndax ñun buñ na dañuy roy yonent bi duñ ko déggé luddul ci né nim daan jaamo ci zahir rek fekk na dess na lu bari li dess mo doon xolam ba nga xamné dafa léroon dara ci aduna dugg ci xam boromam nangu boromam wacc aduna ci gannaaw jëfass yene jubal mbindef yépp feñal dëgg royunu ko ci jikko yoyu lulu roy ko ci zahir boba royunu ko buñu ko bëgge roy nak ci batin tassaw dong moñu ko mëna may leneen lulu tassaw mënu ko may ndax faqih bu jàngé fiqh du ko xamal buy julli lulu ne na nga japp ndox mo xamni mi ndox mutlaq la na nga matal ñent rakkay bërepp bi ngay jullé na laap li nga sol na laap sa yaram na laap nga and ak japp na nga jublu penku bul wax bul jëf geneen jëf ba julli gi ag lool rek la koy wax waye bu fekké ne biir julli gi mu ngi xalaati aduna xelam demul ci yalla demul ci limu julle mu ci beusel malit fiq lu yag dulé ko sa julli gi baxul tassof rek ko meuna xamal ne julli gi mu julli amul jariñ ndax julli liñ ci djublu moy déyalé ak sa borom waxtu bi nga xamé ne kabar nga jaay nga sa bop yalla jaay nga ko sey beut doto xol lu jëm ci aduna jaay nga ko salamiñ doto wax waxi aduna jaay nga ko sey nopp doto deglu kuy wax waxi aduna jaay nga ko sa yaram wi doto jëfëndiko lenn lu jëm ci luddul julli gi sa xel mi dañ ciy téewal yalla rek nga téewlu magam gi ak riyaayam gi taxaway bi ngay taxaw ni ngi koy téewlo na ngay taxawi ëlëk yowmal xiyam boole ko toroxlu waxtu wo xamé ne rukko nga li ngay fas mu di selluk sun borom nga di ko sabbal sabba gi gëna mat sa xel du nekk ci luddul magguk sun borom gi sëgg gi nga sëgg ngir wormal ko bo këppé sa ja sa kanam gi nga fonk nga tek ko ci suuf ngir won sa borom ne wacc nga xamne torox lu ngay fass fofu torox lu gi gëna mat lolou lepp nga xamne tasawuf mo la koy jangal mo lay xamal ni waxtu sa xel demé ci l'islam ci lone lu l'islam digante bobu duñ la ca fay dara bu fekke ne dem na ci lo xamne ak moy la bakkar lay doon bu demé ci lu dagan te moy mbirum aduna digante bobu duñ la ca fay dara bi nga kabaré bu ngay selmal tasawuf fan moy ruhu diine moy yuqu diine mo ñuy xamal diine ñi nga xamne dañoo melni ñima degg ñi wax bis ci radio naan ñi tak galaat manam téré ay alquran yu ñi tak dañoo dof du jariñ dara nit ki ndax alquran galaat dafa ko wacc liko taxa wacc moy digal la li nga wara def téré la li nga wara def ba misal mu ñaaw naan mu ngi melne code de la route bu fekente code bi lay jangal na ngay dawalé auto baxal nga ko naan wala nga tak ko dula tay def accident lim la digal ak lim la tere nga wara jang watandi ko non la mel nga xamne kon pour ñom alcorane amul ben secret amul ben barke amul dara mu ngi nurok rek wulwa bo xamne nit ñoko wote wala kon bu fekke ne alcorane dañ ko bëgg assimiler ci code de la route alcorane kon duñ ko jang ngir jaamu yalla mu jëriñ dara alcorane duñ ko méditer ngir di ci génné yenn xam xam
kon yonentibi sallallahu alayhi wasallam dune ma min harfin min huruf alquran illa wala huwa zahrun wa batnun dune lilquran haddun wa matlaun wala walil quran batnun walil batni batnun ila safati aftun kon dune alquran dune wala wana quranan suyat bil jibal aw qutat bil ladu aw kullima bihi almauta bal lillahi al-amru jami'an bon bu fekkonte ne ñom alquran dañ ko jappé ne limu ñuy digal ak limu ñuy téré dong fa la ñari ñam yam te mënu ñu ko wessu te amul leneen lu muy jariñ kon doom adama bi lu muy durus alquran na jang fiq rek xam liñ ko digal ak liñ ko téré kon lu muy jaamo yalla di durus alquran kon ana lutax muy jaamo yalla alquran lutax bu fekke ne alquran lol dong la yaronte bi sallallahu alayhi wasallam kon ñom dañu bëgg ne kon joomna wala xam xam matul ndax daana def ni bu ko dara de metti mu tari fatiha ak isar tafli ci loxom ray ko kon nak yaakar na ni bu fekke ne alquran amul leneen jeriñ amul benn barke amul dara lu mu mëna def amul dara lu mu mëna jeriñ kenn lu dul lolou tuutal nañu lu yalla reeyal te wayfal nañu lu yalla diisal alquran buñ ko dé jang ahmad ibn hanbal bimu genté ji ci yalla daf ko laaj ana lu la gënal ci jaamu la nit ki lamuy def ngir dila ko jaamu lu ci gën lu la ci gënal mu ne ko xana jang alquran mu ne ko xana kon di jang alquran fek nga xam maana yi mu ne ko xam ko ñak xama ci yam jang alquran rek nga xam ne kon alquran bo xamul maana yi itam bo ande ñap tim ko mu woor la ne wax yalla ngay wax sa xol bi tit ndax reey gi xamni mom la alquran reey fonk ko fonk gi nga xamni mom nga wara fonk sa waxi borom nga diko jang haraf wu nek njendi la ci aljana haraf wu nek keur la ñu ne waxuñu bismillahir rahmanir rahim bismi haraf la lahi haraf la rahman haraf la dedet baabi lañ wax ni haraf la sin ci haraf la mim la haraf la kon alquran ci bopam lako tambale ci Fatiha jaar baqara bi nga ak ci suratu nasi haraf yoy yep haraf bu ci nek bu fekke ne yaangi jang alquran te gem ko jox ko worma gi nga xamne mom la yeyo haraf bu ci nek ngi lay ñaanal bo xamé ni nak yaangi def lula neex ngay jang alquran te joxulo ko worma ji ci war magal woko ci sa xol djublu wo fenku andulo ñap andulo ko dal andulo ko titum xol tewlu wo yalla ci sa xol xamulo ne li nga jang lu fora for la bo fa joge lu la neex def haraf baat bo jang ay jo jang mudi la reub ay jo jang mudi la reub ta waji def nonu salatu ala nabi ak astaghfirullah mo upp njariñ ci mom jang alquran waye alquran jang ko farata la ndax moy secret bi te asman ak suuf waxtu wo xamé ne nit ñi bayyi won nañ ko suñu borom dana wacc mbugal mo xamne dara duko delo gannaaw te day matale mbindef yeb ndax buñu bayé jang alquran wala ñu bayyi diglé lu baax ak téré lu bon buñ ci massé yaronte bi sallallahu alayhi wasallam néna suñu borom dana wacc mbugal ta bu boba dana leen xir ci jëm jo xamné dana leen tek lu seen fit atanul te ñi gën ci yeen buñu talalé yalla seen loxo di ñaanit yalla du nangu mukk ñaan gi kon doom adamay nañu saxo jang alquran ta nañu saxo diglé lu baax ak di téré lu bon di fatali ëlëk di fatali yalla jang alquran biñu laaje imam al-ghazali kan lay wacc doom adama dafa ne jang alquran du wacc nit ki mukk feek ben dir bu gatt la fay wacc moy bi mo nekké ci hadratul quds nan la ci doom adama bi agge du ki xamne ag na ci yalla tax ñi wax moy jëm ji nga xamne sewlu na boromam ba yek ko yek go xamne ciiram yep titna mo xamne xelam nekkatul ci mom jamono bobu nga xamne ki daanu bay xaju famu tollu nga xamne andatul ak xelam man na daanu ci tan bi wala mu wadde ci fukawé daanu ci suuf fofu xolam di tollu ci digënté bu mu ne dédé dama dégg yonnabi sallallahu alayhi wasallam bis mu naan doom adam bu ragalul dara lu dul yalla yalla du xir dara ci kawam digënté bobu nak bu ko doom adam bi tollo ta mu xal ci mom nga xamne day dal di dañ bu fekkone maqamam la daf cey sax ba faw bu fekkene maqamam la nak nga xamne xolam day tollu fofu du ba jop man na jaar ci kaw ndox mi ci geej gi da du lap man na dugg ci biir safara yi du lak man na joge ci kaw daanu ci jital bopam te dara du ko jot digeunte bobu nga xamne digeunte bu gatt lay doon ci borom xaal ji nga xamne dafa koy indi man na fekk waji sax lu doon nit ko xamne jege na yalla wala amna xam xam bo xamne jegal na ko yalla waye nak xolam ci digeunte bobu day gem ngem bo xamne day yeb bo xamne leer ak sun borom leer lañ koy sanni mom mo daf ci wax ci mom bo xamne digeunte bu gatt bobu dootu ci yegati dara dootu ci xamati dara digeunte bobu mom jang alquran wacc nako way wax mu ci genné
dal dina wara jang alquran nga xamne al ismul azim al azam bi ñi wax nga xamne moy secret bi gëna mag ci buñu jox doom adama mom ak al asrul matun al ismul azim al azam bobu nga xamne ci gëna for ci nit ñi ci aduna ci jamono bi mom do nga koy amé mom lañu tuddé al qutbul qaws mom do nga koy am wala shaz shaz nak moy ku ñu bëral loxo man na baña man na doon wali normal wali yo xamne rek wu ordinaire la man na ko am waye bu ko defé lolu am rëcc rek lay doon waye qutbul qaws ko wara am borom tur wawu sax bu baye jang al qur'an wala mu baye salatu ala nabi man na yaqulé kon salatu ala nabi ak jang al qur'an du wacc nit mukk te ben julit waru ko baye seed yaangi dund wax do ko baye rek nit am jott ci yow ah al ismul azim wal azam bobu nak sallallahu ta'ala alayhi wa sallam bi ko indilé sayyidatuna aisha radhiyallahu anha ko dafa ne ko téra nañ mu xamal ko jigen wala safin safi moy borom xel mu matul lol ñi nit ne safi nak ci maqam bobu moy nit ko xamne rek amna abway yi nga xamne lesa nga ca ag manam sax farlu ak sa matuk xel ak sa ragal yalla agu jef duñ la ko xamal ak turul masun nak batay momit ci secret sun borom yi lañ nga xamne bo ca agge la xewon ba sun borom bindegul sax daf lay leer ni sa temxi ak turul masun bobu bo ca agge boko gisee moy forme bi gëna kawé ci forme wahyi sa cër yi ben dut ci mëna def lu nakar yalla ben dut ko ci mëna def moy akhfali sirrul masun allah hubban wala ilaha illa allah sekere bobu mom la motax señ ci wa xadna allama ni ma kana qabla al khalqi man kana li bikramin wa tilqi xam gi mu xam la sun borom bindegul dara lim gis sirrul masun tax bepp jam bo xamne gis nga sirrul masun da nga xam waxuma la yawma arastu way la ko jitt ba nga xamne sun borom bindegul dara ludul al haqiqatul muhammadiyya lepp ngi lay leral la sa temp ni lolou modi asrul masun sirrul masun yaronte bi sallallahu alaihi wasallam moko daan gis ndax benen jëm budul yonent lu jitu muhammad sallallahu alaihi wasallam gis na sirrul masun wala deet wala ma wuy ñi ci gëna bari dakk nañu lool dakk nañu gisu sirrul masun ben nitu yalla bo xamne do yonent ci ñi jitu muhammad waye bi muhammad dikke ba legi amna jëm yo xamne sun borom won na leen ko te bari nañu itam yo xamne nañu sirrul masun ba tokam ci ko sun borom won leen ko ba won leen la nga xamne moy liko jitu ak la ca top lepp sun borom leer leen ko kon li doon wax sank def fek rek ne yalla dafa am ay secret yo xamne buntu bi jitu ci umbi ko moy gëm ko ko gëm nani buntu yep teju na ci mom du ko am mukk baba muy de kiko gëm man nako sat ko sakko wu fekene dogal nañ ko ci mom dana ko am kiko sakku taatan ci aston na ta sax ca moy ñaare ki nga xamne yalla dogal na nar ko ko wërsegalé ay sakara yoy ko ci am ben nga mëna xétri ay jam nga mëna fekk jam bo xamne liñu wax reynu sikla so xamne day mool xolu nit ki ba ben leeru yalla do tuddu ci xolam nga xamne jaamu yalla day nek lu mu tayel ba nga xamne julli ñaari rakka joge fi dem kokki delu sax gëna yomb te bu agge ci digënté bobu reynu mom day walé da nga bokkam ñam sax ki nga xamne amna reynu toke joju joge ci digënté barama mi ak wéwam mi wëndelu ci ndab li boko lekke mom dana duggal ay sik ci sa xol dana duggal tayel jaamu yalla ci sa xol kon reynu bobu mom jëm joju nga xamne amna secret bobu man nako dindi ci nit ki dengen juroom ñent ñoo nga xamne ñay wax ñoy ahlul araf nga xamne duñu dem aljana duñu dem safara té lay wax nañ ko lim nañ ko muy juroom ñent lim nañu ne yéfer bi nga xamne dafa tabé jaamul yalla du dem aljana ndax yalla ku ko jaamu rek do dem aljana aljana am ku jaamu yalla rek ca dem waye safara itam ku tabe du ca dem ndax tabe dafa bok ci meloy sun borom te sun borom ko am wenn melo ci melom yi dula lak kon yeufar bi tabe du dem aljana du dem safara la araf lay dem ñaarel bi moy julit bu nay bi ku nay nga xamne do jeriñ danaka nit ñi dara lu am solo do joxe aji nay joju ku nay du dem aljana waye jaamu katu yalla jaamu na yalla lutax du dem safara
amna ngeumit ngeum go xamne dana dox digeunte ak safara ndax amna ci ngeum kem bo xamne boko amé rek do dem safara mukk amna ci kem bo xamne lu tolne pep pend ci ngeum kuko am bo du tey dem safara mum lolou du tey dem safara waye bo ci demé da nga ci genn waye bo ci amé lu tolne do mu gajanga safara du la lak amna ci lo xamne boko ci amé boy jéggi sirat safara wa day bëgg fay moy li wax ni juziya mu'min fa inna nura wa chika yusuni kon ki nga xamne dafa nay te jaamu yalla am ngeum dug aljana dug safara la araf lay dem naka nonu bi jaam amé nit ki nga xamne dafa am alalam liggey ko mu lew ko mu jende ko jaam ci bi nga xamene jaam dana am jaam bobu bañ katanu bopam ak fexam tax mu bañ te fayul koka alalam jotowul doreluñ ko mu dem di jaamu yalla baña joxe ci restara jaamu yalla gi mu don jaamu yalla te gem ko dana tax du lak waye du dem aljana ndax haq joje naka nonu dom gi nga xamne jaamu katu yalla la waye wajuram geremuko wajuram daf ko xarab te ci teyefam la jaamu yalla gi mu jaamu yalla ak ngam gi mu gem dana dox digeentem ak safar waye du dem aljana la haqi wajur lu dis la te wajur bi nga xamne yaax nga nelawam ba tayi tour nako sobe ba tayi son na ci yow ba tayi yi mu def ci yow mun lako fay nga faye ko won ko gannaaw ak sagane ko ak ñaake ko teggin li nga jaamu yalla lepp du la yobbu aljana dana la fegal safar waye do dem aljana naka nonu kon nit nga xamne dafa digg ci jamono bo xamne yonent ñew na ba dem ba lam jangale woon yu ci bari xamatuñ ko te benen yonent ñewagul moy ahlul fatrati bokku itam ku ci juddoo ab yonent ñewul ba ga de sun borom du la yobbu safara ndax huma kunna mu'adhibina hatta nafa'a rasulallahu du sun borom neena du mbugal mukk ba tane yonne yonent ganaw yoniwul kenn ci yow du la lak waye do dem aljana ndax jaamu wo yalla naka non itam fi nga xamne wote bi l'islam bi ak gufa ay rew yo xamne nit ñafa nekkon ci seen jamono duddu dañ ba de wote diine ak ci wufa ñoñu itam jaamu yalla ndax ben yonent ñewul xamal leen diine duñu dem aljana ndax jaamu yalla waye duñu dem safara ndax yonent woowu leen ñu bañ yalla woowu leen ñu bañ wax xamaluñ leen ñu weddi naka non itam dañuy wax dom bi nga xamne juddul ci yoon mu jaamu yalla waye koku ak ñoo ñepp wax nañu lu leen mëna laabal bañu dugg aljana rawati na dom joju ñu ne ko xamne ak nga ci maqam qutbul khaws wala maqam wakil wala kenn ci imamani wala ci awtadi wala ci abdali wala nga bok ci siddiqona yi wala ci abdali bu koku ande ak yow julli lol da na ko laabal ba da na mëna dem aljana wala mu liggeeyal la wala mu and ak yow tukki wala mu and ak yow dox wala ngeen jekki walé wala mu yoon la nga dem lolou dana la label ngeen ko sété yakarna mouride dañu ko gëm ci yaani dañu ko gëm qadiri dañu ko gëm ndax cheikh abdou qadir jilani wax nako cheikh ahmed tidiani wax nako bu ngeen sété téréem bobu jawahirul maani da ngeen ko ci gis cheikh ahmed bambayit wax na ko ci makhaliqu niran lim na ci ñi nga xamne duñu dem aljana duñu dem safara ci juroom ñent yoyu le waye ñooñu bu ngeen sété jawahirul maani bobu da ngeen gis ne kokuy kat kenn ku bok ci borom grade yoyu man na ko laabal ba dana dem aljana kon ñi weddi ramu yaakar na ne moy ñi nga xamne japp nañ ne ñooñu ñepp ay nit ñu xamul woon dong lañu woon wala ñu ñëmé woon yalla dina xam bindé fi wo xam nak da nga japp ne Abdul Qadir Jilani Ahmed Tidiani Ahmadou Bamba ñeneen ñi demene ñom ñepp ay nit lañ ñoo xamne dañoo umplé diiné té diiné du luddul liñu bind ci téré yi rek nga rek kenn mëna lul kenn dara kenn mëna lul kenn yobbu aljana té nit mëna def mëna fexé ba nit di nekk yonent xana def nit yonent mo gëna jafé def nit de yobbu nit aljana té Musa bi mu né sun borom a Haruna akhi ushdud bihi azri wa ashriku fi amri kayn sabbihaka kaseeran wa nasruka kaseeran innaka kunta bina basiran musa bim ñane sun borom na aaron nek yonent bim delo ci kër ga fekk na aaron nek yonent xana def nit yonent
mo gëna jafé def nit mu dem aljana ndax yaronte bi sallallahu alayhi wasallam neena yadkhulu fi shifaat rajulin min ummati mislu rabi'ata wa mudhar man dal dama defé ñi wedd ñoñu dal yoy dal musuñu jang dara xamuñu dara ndax lo xamne yaronte bi saxal nako alquran saxal ko hadith yep saxal ko mu nek ci téré nit ñu bax ñep ku ko dindi yanu nga responsabilité bu reuy ndax yaakar na nit man nay xamlé di waré di yété ta baña gaddu ben responsabilité waye genné nit kenn nit ci lam nekkon ta xamulo lamu doon te woor la né yow ya sut ëpp xam xam ñi nga xamné ci ñoña la nekkon nga genn ko ci bu ëllegé bu la poñé né la naroon na taxé bama nekké ci bërepp sangam nga jëlé ma fa te yow yaangi ni amulo dara tané woma yaakar na né bo bu responsabilité ko nango gaddu ñak xam dong la sun borom tabaarak wa ta'ala dafa amé ay secretam jam bu ngui ko yéné jox nako té kenn mënu ci dara té aju ko ci lén luddul ci ciobarém yalla ñimu tak def lén yonent bam lén di def yonent jamo buñ ko défalé buñ ko dara ñimu def ay xejam nonu ñimu def ay yéfara ci shaytané togné guñ ko won défalé guñ ko won dara difa guñ ko won dara bam lén koy def kon sun borom ci ciobarém lay def buma xamul dara né kenn xamuko rérna buma téré dara né kenn mënu ko rérna buma amul dara ne ken amuko reerna kep ko xamne ya nga wax ne ken manalul ken dara wax nga lu reere waye nak dang ko ma sa xam ci bis bo xamne xam nga dootu jariñ dara bu kero ge xam ko dootu jariñ dara